waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. Sëñ Tuubaa koo mën a doon bëgguma dama ne li may wax làqatuma dama ne képp koo xamante ni bëgg la nga ma Sëñ Tuubaa ma bëgg la moom bëgg la Sëñ Tuubaa boo dee naaw bëgguma la koo doon man jommi naa Sëñ Tuubaa ma jommal ku mel ni moom amatul ca xarnu bi li tax ma bëgg ko def naa ko xarit Mario def naa ko xarit te dootuñu taxali ko ndax Sëñ Tuubaa nu boole xam nga damay sant Sëñ Tuubaa dara commencé gul mu ubbi maal li lépp di ay teranga Mario su ma àndee ci soo bis mën naa jot ma bàyyi la mais ku ma àndal Sëñ Tuubaa maa yow ba ci kanam Sëñ Tuubaa duñ tàqali ko li may wax arrière ma daw ma daayu ma dama ne Sëñ Tuubaa bu doon nit dama naa la ñoo bokkoñ moi j'habite à Diourbel man doom buur géwél la sama juróom-ñaari mam amul pël Fuuta amul Soninke ñëpp géwél lañ te nag doom ba sax ci xeex la bokk noonu dañuy waxtaan duudu am na loo xamante ni su ma neexul man du ma gor àdduna ni mu toll boo ci génne yonent bi génn Sëñ Tuubaa lan moo def ci àdduna bi Mario ma xewle di sant Serigne Touba ñu nekk ay xale non bari la du ay milliards mu def maalu oto dawal GL oto bu seer ubbi maal bi lépp oto bi yëpp kenn toogul ci biir mu def ko ay lekk ak oto bi ni mu seere mu ubbi maal bi yëpp lem seesi def lépp ay lekk Mario Mbaye nga def loolu waa léegi nu ñu tàqalikoo maa yow du ñu mën a tàqalikoo Sëñ Touba la ñu ànd képp koo xam ànd naa ak yow Sëñ Touba du ñu tàqalikoo mais ku ma àndal ngir àdduna bis jot mën naa jot ma bàyyi la ndax man sama yàpp Sëñ Touba koy safal Mario li nga def kontaan naa bég naa barki Seydina Muhammad Rasulullah bég naa trop yàlla na la yàlla defal jàmm Mario képp koo xamante ni mi ngi lay séntu ci gaalu xat du la ca fekk maa ko wax Mario bi ñuy gis ci soirée yi ak Mario bi ñuy gis muy ambiance billahi bas naa la ne ñaari Mario am Mario ñaari Mario ñoo am nga ànd ak samay xarit ànd ak ñoo xamante ni yaa ñoom duñu tàqalikoo Mario mënoon nga def lu baax ñu ne la bu ko def Mario bi ma xamee da matul 20 ans matul 10 ans mais fu ñu dem nga ne Cheikh Mbacke ñi ngay àndal sax xam nañ da nga maa bëgg forcé wu ma dara ma ak yow nga ne ma bés ba bu ma ci excès dina xam ne yegg si naa yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na la yàlla yokk Mario Mbaye yow sa papa njëkk a nekk sama xarit avant yow sa papa moo njëkk a nekk waaw papa moo njëkk a nekk sama xarit avant moom moo tax bi ñu benn ci kër bi maamam gaañoo moom ma ñëw yëmbal papam dafa maa nuyu daal di reetaan ndax maa ngi amul ci kenn sama diggante ak moom du gàllaaj du sànni du takk du fas yàlla ak Sëñ Tuubaa nu boole maak moom duudu ma koy gërëm bu baax duudu kankurang yi mbuur dañoo taxaw mu téye ci loxo Mario maak Mario dañu gisante rek billahi lazi la ilaha illa hu duudu na ma seen Mbàkke Mario dalaa bëgg lool kankurang yi buy daw sax Mario daf may jàpp ne ma jàpp mel ni ku téye doomam ndax man sama jëm réyul ñëpp laa gërëm bëgguñu ku tudd seen tur bëgguñu ko de ñoom dañuy ànd ak Mario te yàlla tax gisoo fañ taxawee ci daw di daw ci ginnaaw te ñoom ñooy lépp ñoo ngi nii taxaw ñooy Mario ñoom nga def maalu oto bu chéré nii gel yu bees yi nga lem saisi def ko lépp ay teranga Mario yow mi yaay garmi Mario garmi du ay wax rek de nii laa mel ak nit ki dama koo bëgg da nga koy wane ci bisam lii nga def nii xam naa nit 20 ans wala 50 ans def ko barki Seydina Muhammad Rasulullah yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na la yàlla yokk yàlla na la yàlla teral Mario képp koo xamante ne mi ngi lay xaar yàlla na xaddi waaw Mario diggéen ñu tuuti ajo li Cheikh Mbacke wax ñu yëkkati ay kàddu yu am solo kàddu yu rafet jëmale ko ci yow ginnaaw bi nga ñëwee tey ci sant Serigne Touba gi indil ko teraanga yu mel nii ndax mën nañ xam diggante bi ak fi mu toll actuellement. àndu sëñ Touba lañ àndee maanaam comme moom nu mu koy waxee parce que amaana bu doon àndu showbiz bi jeexee ku nekk day dem sa yoon mais sëñ Touba lañ àndee as ngor ak deret bi ñu bokk parce que askanu Ngéwël yaatu na trop mais man moom dañoo bëggante avant dara du showbiz ñu boole man maa ko gis bëggal ko sa bopp loolu la rek. mu wax ko tudd sa wayjur bu góor ni xame bi ci moom la jógee ndax mën nañ xam histoire boobu. waaw histoire boobu man mi sax daf maa jaaxal ndax dama ko gis sama dëju maam sama papa moog sama papa ñuy waxtaan
ndaxte daan nañ tasante fii nii si Mor Ndiaye ma ni xoolal àdduna nu mu dawee tey bu nekkoon mën a Cheikh Mbacké dañuy gis di xiiroo di ŋaayoo est-ce que loolu tey bis dina ñëw ba ku si xool moromam rus billaahi la ilaha mais yàlla boole nañu ba ku si nekk àdduna ngor ngay ànd ak moom du alal la xaalis taxul ñuy ànd am tax ko de Serigne Touba tax ñuy ànd ak tamit gore parce que gore si la bokk dama ne tey man la waaye suba ginnaaw suba moom la tey la le 16 waaye la 20 Kër Massar moom mii la le 20 laay wax bakkutiku barke Serigne Saliou Mbacké. suñu déggee ni Mario Mbaye ñu bëri dañoo jàpp soirée sànq da nga wax am solo waaye ñoo ngi dégg Mario Mbaye mu ngi tabax ay juma moo ngi def ay dons yoo xam ne bëggul sax ku ko xam. dama ne Fallou biñ ko tëjee dane ma Cheikh Mbacké mu ne ma damay def ci ñeneen ñi te Fallou yëmbal la dëkk te dama bëgg yëmbal dama gëm yëmbal dinaa def foofu dinaa dem seeti Fallou jàppale ko ndax moom avocat Mario moo ma wax loolu Mario du Samba Allaar dama ne la man xam naa papay Mario bu baax Mario li muy def nii papa moo ko dàq waaye dama ne la man papay Mario moo nekkoon sama xarit ma xam ko bu yàgg ma koy ñaanal gudd fan ak wér ak teraanga nekkatul sama xarit. mais Mario dafa mel ni yow ñëwal fii dama ne nekkatul sama xarit xam nga kuy sama xarit doomam ndax dañ ne nit buy dem day toog ku mu ñomal ay mbagg papay Mario sunu bàyyi la yàlla na ko yàlla defal gudd fan ak wér waaye jur na gaynde jur na ponkal jur na royuwaay jur na koo xamante ni ko bëri ñuy xoolee ak la muy dund ca yàlla barke Serigne Saliou Mbacké bokkul ku bon mënut lii xaalis ci xol la sax ñu bare ngi naan la bu bis baa ay bu bis baa waaye Mario li ma wax ci bis bi yëpp def na ko. parce que sànq da nga ko wax ci sa biir wax da nga ni ma. léegi mu leer bu Mario Mbaye ñëwee. avant ngay ñëw waaw laa la wax avant muy ñëw waaw ku ma jàppale Sëñ Tuubaa rek ma jàpp la ku ma jàppale Sëñ Tuubaa ndax man gisuma kenn ngandul ci man ni ngay gis ne jëmm ji ngandul mais kenn ngandul ci man jommi naa man Sëñ Tuubaa ma jommal man kenn jommalu ma àddina bi toll nii boo ci génne yonent bi kenn jommalu ma ñëpp mën naa leen def morom man Sëñ Tuubaa laa deful morom yàlla na ñëpp am jàmm waaye dama ne leen Mario yàlla na gudd fan Mario yàlla na wér Mario ku koy xaar yàlla na xaddi yaayi Mario yàlla bu mu gàttu fan bàyyi Mario yàlla bu mu gàttu fan yàlla nañ fekkee seen doom seen njariñ ñu bari jur nañ doom bu jógee seen yaay wala bu ñu gisee rus yàlla buñ bokk doom ñi nga xam ne bu ñu suñu waajur gisee rus. Cheikh Mbacké waaw Mario Mbaye keroog mu jël ay rakku yaayam yóbbu leen fees def acte boo xam ne jël ay ñëpp problème yëpp yóbbu leen fees. waaw xam nga sama papa ne nit ni mu toll rek lay def sama papa ne nit ni mu toll rek lay def Mario ni mu toll rek lay def te Mario ay xaritam barke Serigne Saliou Mbacké Khadim Rassoul gisoo leen xoolal boo dikkee maag Doudou bu ñu fa demee dañ lay def noo xamante ne damay mu jurus ay Cheikh Mbacké kaay nii kaay def nii kaay toog kaay def nii non après nga xool xam ne ñii ay góor lañ ñii ñu lañ ñii ñu xam ne démb lañ xaritu lay ñaan ak gis boo ta dugg yàgg réer ba xamal fu mu jëm géej lu réer la wax dafa ne la géej lu yaatu wax bokk suñu diine bokk ci naima nawloo nawloo ab Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñu baax dafa am ñoo nekk ci réew mi di nekk ci dara ci TikTok wax ñu baax te seeni baay juddoowul ci réew mi seeni maam juddoowul ci réew mi ay ñii ci dëkk bi lañ ñëw bëgg ñoo yàqal ñu ñoo fexe ba duñ gëm suñu sëriñ si ndax ñoom seeni baay deful Sëñ Tuubaa ko weddi du sa moroomum baay Alaaji Maalik ko weddi du sa moroomum baay dama ne Seydina Limaam ko weddi du sa moroomum baay Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ko weddi du sa moroomum baay buñ bëggee si morom nañ def seen baay ñoom ñu def seen baay nawle diine bi mu taxawee seeni baay newul fi Sëñ Tuubaa la ne day Tuubaa di gën a neex Sëñ Muntaxaa di gën a yàgg murid di gën a joxe ñoom ñiy wax buñ amee xew kenn duñu lu toll nii ñoom ñu ne ci TikTok bi di fen di wax buñ indee dama ne damay wax mooy ñi ne ci TikTok bi di wax di mu jullit ñi dem fa naan leen wax leen dalil yi nañ ko laaj seen baay Sëñ Tuubaa amul dalil yàlla la fi nekkal ba ñu fi jóge ku ne ci TikTok bi di def direct naan non topp sëriñ ak yooyu boo demee bay laaj dalil wol sa baay ci ruq wala ci duus nga ne ko baay yow loo def ci lislaam asalaamaaleykum war mi ngi nii wàcce leen lépp wàcce leen lépp li mën ko wàcce une semaine du jeex Mario Mbaye noonu ay commentaire waaw mi ngi noonu teranga Mario Mbaye yaa ngi noonu ñuy wàcce fa dëgg yàlla
nekk ay teraanga yoo xamante ne ni nekkul lu ndaw ndax li dafa rëy moo tax nit bu nit ñi di wut alal rek yow daal di wut nit ñi ba pare moom nag wane na jëfam wane na dooleem wane na lépp li mu man moom Mario ndax fekk si nag nga xam ne moom moo di Cheikh Mbacké Waly daal di koy indi moom wane na dooleem waaw moom wane na dooleem wane na fi mu mën wane na bëgg gi mu bëgg ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mbacké Waly gis noonu di wax fii tey nee naa leen dara du fi jeex waaw moom Mario Mbaye moo daal def ni waaw murid lu ngay ànd ak moom nit njariñ parce que loolu la ñuy doyee nit njariñ bi nag boo ko waxee mun nañoo ne intérêt mais àdduna lépp intérêt la. xam nga ne àdduna lépp intérêt la. yàlla bi ngay jaamu sa intérêt tax nga koy jaamu liggéey bi ngay liggéey sa intérêt si ne kon nit booy àndal na la intérêt tax ngay ànd ak moom booy ànd ak moom na la amal njariñ nga amal ko njariñ boo defee erreur mu naan la lii nga def ak lii ak lii moom bu juumee nga naan ko lii kon intérêt moo àdduna. Mario dafa mel ni dañuy xool Mario waaye dafa am ci beneen facette boo xam ne Mario am na ko ba pare di ko nëbb nit ñi. waaw ban facette la noonu. bu ñu gisee Mario ci soirée bi après bu ñu gisaatee Mario ci def lu baax li kon day mel ni am na beneen facette boo xam ne yaa ngi koy nëbb. waaw mais noonu la xam nga àdduna moom moo tëree noonu. àdduna am na loo xam ne bu jotee ñun sunu soirée jotee dañuy dem bëggee seral suñu xol mais bu soirée jeexee tamit dañuy dem nekk su lu ñu war a nekk de ndax soirée du suñu liggéey am nañ yeneen yi ñu war a nekk soirée pour dañuy jàpp weekend jot amuñu fuñ jëm. xam ni semaine bi yëpp dañoo nekk di liggéey ñu ne xaar nañ dem féexal suñu xol waaw. gis Mario relation bi nga xam ne tey moom la am ak artistes yëpp parce que tey dañuy gis artiste bu woote rek Mario Mbaye day dem lan mooy secret Mario. waaw secret nag mooy ñaanu waaju ak borom Dakar. yaay borom Dakar. Ndakaaru yaatu na waaye capitaine bi man la. ku bëgg say mbir jaar yoon boo ma woowee. Cheikh Ibra laa koy jànk day jaar yoon loolu moom wóor na ma. tey lan ngay wax ci actualité yi nga xam ne moo am nga nekk célébrité mu am ay ñaaw-ñaaw yoo xam ne mi ngi am ci biir internet bi ban message nga ciy lancé. waaw xam nga nag lu ñaaw moom fii lañ ko fekk te man yàlla daa dogal lu ñaaw lépp lu ñuy door nañ ma lu ñaaw léegi nag kon aw ma dara lu ma siy wax. la ma sa lu ñaaw na nga ko téye man samay ñaaw dama ko téye ku nekk ak sa lu ñaaw téye ko.